même wàllu administration même wàllu administration dafa mel na di ci bàyyi xel ba ñu di ko jaarale yoon dafay baax ndax itam dama toog bés gis benn mbokk ma ni ko yaa ngi mel ni danga songoon mu ni ma parce que defatuma dara ma ni ko moo ne yow kenn jëkku la ci Senghor mu ni ma waaw mais il m'a laissé tomber ma dal di bàyyi noonu bi ma gisee Senghor ma ni ko am nga fi wëllëre woo xam ni de dafa mel ni danga ko bàyyi gannaaw mu ni ma kan la ma wax ko ko mu ni ma kenn dafa mënul compter ci moom moo tax bi ma ko gisee ma ni ko bu ma nëbb wax ma lu xew mu ni ma dañu commencé di liggéey bu nga xam ni du liggéey bu jub ndax dañ nu ñaan ñetti kilifa ñu wàññi seen doole te bu ñu ko yëg te kenn ki jigéen la te ñun mën nañu def loolu mu jëm ci góor waaye mënuñu ko def mu jëm ci jigéen ma ni ko wax ma seen tur mu ni ma kii Ibrahima Seydou Ndaw la tudd ca Kaolack nee ñu nañu wàññi dooleem mu ni ma kii Sëriñ Diw la tudd nee ñu nañu wàññi dooleem mu ni ma kii Caroline Faye la tudd ca Mbuur ni nañu wàññi dooleem mu ni ma def nañu liggéey bi wante mu ni ma xam nga Karo du bàyyi boppam kenn di ko lor mu ni ma te Ibrahima Seydou Ndaw it du bàyyi boppam kenn di ko lor mu ni ma waaye sëriñ bi nag buggul wax situation ndax ruus na ko waaye ñu ngi koy lor de ma ni ko baax na yàlla àtte réaction Ibrahima tax la ñu bëggoon amuñu ko moom it mu informé Caroline Faye mooy jabaru Demba Jóob jëm buur sama wëllëre la woon yàlla xam na ko lu nekk la ma daan yónnee si moom Karo xam nga yu mel noonu ci administration baaxul parce que dalal ci kaw ku la tooñ waaye bul dal ci kaw ku la tooñul waxuma la jariñoo doole nit ba noppi ne xam naa ni kii borom doole la naa nag rey doole ji kooku baaxul kenn du ko def waaw yàlla ate Senghor mujj ko yërëm daal wutal ko place
place bi fasuma ci yéenee je Abdou Diouf fasuma ci yéenee jëriñ Senghor yow mii laa fa nekkal fekk ñu ngi teg limonade ñu ngi teg verre pour xelli limonade xale bi xellil ko limonade ci verre bi ni tëll toj mu dem indi beneen verre xellil ko tojul ba mu génnee ki doon xelli limonade bi comme làkkat la mu ni ma bu doon ñun ci làkkat de dama naan li mu la wax fii yëpp dara du ci dëgg ñu teg ci fan yu néew am ku ñëw ni ma wattul de ma ne ko lu xew mu ni ma rekk ñu tegati ci ay fan sama benn mbokk jóge Ndar di mbokk deret ci sëñ Babacar Si tey gorom ni ma dégg naa def nañ ci yow rapport bu bon ma ni ko ku ko def mu tudd ma kooka ma ni ko aha mu ni ma ki ma ko wax du fen ndax kookoo sës ci moom léegi nag li ma ci xam mooy nga nëbbal ko bañ ko wax te nga ñaan nag nga ñaan ma ni ko ah yow xanaa xamuloo yàlla mën nga ko ñaan ren mu jëkki ba déwén di la ko soog a jox ma ni ko duma ci def benn ñaan laa ci dul def dama koy faj ma daldi jël rapport ba yóbbu ko ci Jean Collin ni ko lii lan la ku baaxoon la ci man mu sëgg ba mu yàgg mu jël téléphone bi daldi laaj Abdou ni ko ndax Cheikh mën na fi jaar si ni ko waaw ma dem jaar fa wax ko affaire rapport bi mu daldi xul ni ma kooku xamul administration combine la xam nangam ma ni ko déedéet waxuma lool dama lay laaj loo ciy def ndax yow yaay premier ministre ma ni ko te kii li mu def li ngeen di tudde droit de l'homme moom la bëgg a rendi te ma ni ko yàlla dafa wax ci alquran ni wa qaatilu fi sabilillah alladina yuqaatiluunakum wala taxtadu ndax inna allaha la yuhibu almu'tadin ma ni ko ki ma indi rapport bi ma ni ko jihaad fi sabilillah ci la nekk ni ko ndax lii tooñ la ni ma baax na may ma ñetti fan ma may ko ñetti fan waxul dara ma woo ko ci téléphone mu ni may ma ñaari fan may ko ñaari fan waaja jékki-jékki ñëw ni ma man daal dama jaaxle ma ni ko lu tax mu ni dàq nañ ma ni ko loo def mu ne yëguma ko mu def ko choc nag mu gaañu ci fan yooyu gis nga yu mel noonu ci réewu jullit baaxu lu nekk danga koy leeral waaye rekk ñu ni la kaay xeex diw rekk nga jóg di ko xeex ci suuf te moom yëgul tinul xam nga yooyu nag dafa war di jeex ci dëkki jullit yi parce que baaxul waaw ndax dafay def ay niiri musiba jàngoro yi di yokku ñàkk gi di yokku te yooyu baaxul kenn du ko def
loolu li ma ci daj fii ci Sénégal kenn dootu ko daj ci kaw suuf waaye bu ci ne duma ñaan mukk damay jóg lijjanti ko waaw damay jóg lijjanti ko rekk ndax bu namee leer ñu bàyyi ko bu namee leer ñu weer ko ci waañ wi ñu bàyyi ko parce que caaxaan baaxul loolu bés bu ne dafay am te yooyu jikko tubaab la tubaab yoo koy def ci seen administration yi waaye warul nekk jikko jullit nag ça il faut le dire mais Sénégalais yi dañu bari lu ñu jële ci tubaab yi te baaxul tubaab yi dañ koy xul ma di ko dégg ñoom dañ koy xul te sunu doom yi rek nag la ñu yaakaar ak sunu jarbaat yi ak sunu sët yi kon nag bu ñu leen donnale lu mel noonu baaxul ci réew dafa fekk nag nit ki bu jàddee yoon sañ nga ñëw seet ko ni ko jàdd nga yoon bu dee lu mu mën a bàyyi mu bàyyi ko bu dee loo xam ne fas ko yéene bàyyi ñu punir ko et puis c'est tout waaye jaar ca suuf di fexeel ku la deful dara naan waaw bu amee doole fii nangam bu amee doole fii gis nga nun pouvoir soxlawuñu ko xam nga pouvoir soxlawuñu ko ma wax la ko tey pouvoir ci boppam daa dama mas am koo xam ni dafa dugg ci sama biir alal yàlla dogal am ku ko ca yedd te ki ko ci yedd di tubaab ni ma xam nga baatu spoliation ma ni ko waaw mu ni ma moom la Hitler daan def juif yi mu ni ma moom lañ la bëgg a def ba dem naa yedd ko mu ni ma parce que bu nu ko lorul ci alalam dafay am budget de guerre billaay te kooku noo bokk tariqa loolu defe nga ni jëkk na moo taxit déggul soxba waaw moo taxit déggul soxba yooyu dafa rafetul ci réewu jullit parce que baaxul budget de guerre pour lan pour pouvoir boo xam ni bu ma ba ma xëti lay doon loolu kenn soxlawu ko waaye lii la ko wax ni ko budget de guerre la ñuy bañ mu am ko nangam wax a wax te noo bokk tariqa bi kat loolu baaxul mu mel ni kon di ko wattandiku lu baax a baax la waaw heureusement que lu ci ne yàlla daf koy faj waaw daf koy dal di faj lu ñuy doyee budget de guerre ak lu ñuy doyee pouvoir pour lan foo koy teg loolu amul